ak fu ñu nangame moo gën a gaaw kon loolu lu jar a bàyyi xel la. kon bala ñuy développé faaw ñu xam ñooy ñan, faaw ñu jàng. foofu nag dinaa interpeller suñu président le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Touba bañu ñu école li ñuy wax li ñuy bañ mooy école importée. école importée mooy ñëw Xaahira samp fi ab école daal di jël table bi daal ne góor ak jigéen ñoo ci toog par force te jigéen gi ab sipp buñ xar ngeen baal ma ci kàddu gi moom lay sol. loolu fi ñun xamuñu ko jaxasoo gi xamuñ ko, waxuma daal nag ngay boole par ñaar ci table. liñ soxla mooy Touba kenn ku nekk xam ne ville spéciale la. boo génnee gis sapeur pompier spécial, gis gendarmerie spéciale, gis police spéciale. am lu mu war a am sax loo xam ne bu doon village kese du ko am. pourquoi pas oustaz, pourquoi pas ñu defal ñu école publique spéciale boo xam ne président bu fekkee yaa ngi may dégg nañ ñëw laaj ñu ci mbind sëñ Tuubaa yi ñoom oustaz Xasan yi ak imam Saalih saraa ko ba mu maanaam toll ab matière bu tudd tarbiya islamiya, am fiqh, am tawxid, am lugal arabiya bu mat sëkk. ngeen laaj ñu ko borom xam-xam yi defar ko jox leen ngeen dugal ko ci programme bi nga xam ne école spéciale yi nekk Touba wala ya nekk Medina Baye wala ya nekk Tivaouane ka tànn doomam jànge ji ca yooya mu dem ci école publique spéciale bi. waaye bu demee dina jàng tawxid, dina jàng fiqh, dina jàng langue arabe, dina jàng tasawuf. la ci des lépp nekk fil luxal faransiya mën naa nekk. kon lan mooy problème bi ba léegi ñu sacrifier xale yi boo xëyee ci bitti gis ñoom ñëpp ñu rang ci garage yi di daw di daanu ci oto yi wuti Mbàkke sa yaram day daw. kon jot na sëkk bras de fer bi nga xam ne am na entre le pouvoir spirituel ak temporel ñu réglé ko ndax ñi ciy dee mooy xale yi te jàpp naa ne ki war a fekkee mooy pouvoir temporel bi ndax ñi ci des ci pas-pas lañ ko teg te du neex a dindi te it lu mën a saafarawu la. kon te it nag 1960 ba léegi 1960 ba léegi ñun département wu Mbacké wala ñun Touba képp ku seetlu ci yéen mi ngi gis ñuy natt budget Sénégal ci l'éducation di ko ndamoo ba ne 40% du budget destiné à l'éducation nationale. yéen ñëpp kuy dégg ren boo nattee budget Sénégal mi ngi toll ci 7003 milliards su ma juumul. soo xooloon 40% yi 2000 milliards da koy weesu. waaye comme depuis indépendance ba léegi budget bi day varier mun na nekkut 1000 yam ca wala nekkut 7000 nañ def moyenne yóbbu ko ci 500 milliards exemple 40% yi 500 milliards ñaata la du 200 milliards. kon nañ jàpp ne 1960 ba léegi 200 milliards mi ngi génn jëm ci njàngum Sénégal état bi di ko ndamoo fu mu nekk. waaye léegi ana wàllu waa Touba sëñ daara yi fi nekk kenn fayu leen ci amuñu école publique bu ñuy fayal tabax lu ñu ci école tañ bokk ci réew mi nekk département bi gën a peuplé ci Sénégal ñu waroon ñoo nattal suñu wàll ci 200 milliards yooyu nga xam ne amoon nañ droit sax laaj nañ comme ñoo fi ëpp nañu jox sax 10% laajuñ 40 laajuñ 30 laajuñ nangam nañu jox 10% 10% yi 200 milliards ñaata la jàpp naa ne 20 milliards la. kon nañ jàpp ne ñi ngi perte 20 milliards depuis 1960 ba léegi dafa jot ñu réparé ko. imam damaa bëgg a jënd gerte gu ñorul du ma lekk caaf jox ma sama wàll ma jënde ko gerte gu ñorul ñu bañ la koo jox di séddale wax dëgg yàlla sañ nga ko de ña ngi koy séddale jëmale ko ci ay école man bëgguma fi ngeen koy dugal joxuñ ñu ko. te ba léegi ñu ngi naan ndox mu naqari ba léegi ñu ngi war ay charrette ba léegi amuñu ay tali yu baax. ana suñu wàll président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ana wàll waa Touba ci budget éducation